xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD. célèbre animatrice bii di Eva Tra moom mii di victime la ci benn càcc goo xam ne gu doy waar la ñu daan koy def moom présentatrice bu l'émission wareef bii ci TFM daan nay révélé que ni nag ay nit ci boppam ñoo xam ne nit yu mal intentionné lañ ñoo daal di emporter li ëpp ci la nga xam ni moo di alalam waaye ci loolu yi dañoo nax kenn koo xam ne ci famille la bokk ngir def lu nu mel. bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko nag mi nga xam ne def ko di ñaawteef yi dañoo woote téléphone fixe bi nga xam ne moo nekk ci kër gi daal di nag gëmloo ki nga xam ne moo fa nekk bi mu jëlee téléphone bi ñu ko Eva Tra ci boppam war na fa yónni ngir ñu récupérer ay bagages ak ay objets de valeur pour les remettre en un taxi stationné devant la maison maanaam kon pour jox ko benn taxi boo xam ni mi ngi gaare ci kanamu kër gi. biñ leen wóoloo nag cette version le membre de la famille ci boppam dañ lay rassembler les bijoux les bagages ak yeneen objet yoo xam ne nag yu précieux la avant de les remettre au faux envoyé. Ce n'est que après le départ que la supercherie a été découverte. Tere umi Eva Tra ci boobu nag daal daan nay témoin ni daan nañ koy ruiner maanaam jël nañ lépp loo xam ni ay bijoux am la ak ay bagages de valeur am mu ni nag yóbbu nañ lépp moom Eva Tra mi ci loolu yi muy alerté waale di wax nit ñi nañu bàyyi xel bu baax a baax ci yu mel nii nga xam ni day faral di am ci réew mi. di ñaan ngeen abonné activer cloche notification bi te am vidéo bi jërë ngeen